salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di déglu Darmanko FM di seetaan Darmanko TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen comme nuñ ko baaxoo def rek samedi bu jot ñu andi leen fi benn cax kon tey xam naa nag bala ñu andi caxu tay bi dañuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne cax bi passé tekki woon nañ ko ak ñi nga xam ne doon nañ ci jéem te yàlla defit tekki woon ko waa noonu rek lañ ci bëgg jéem gi. boo yàggee jéem rek da ngay man kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax waaye ki ko tekki nag ci commenté yi mooy doomi xale mag nag man ni ma koy defare mooy xale doomi mag laa koy wax ndax macha allah ñaari cax yooyu ni nga ko tekkee dafa rafet ndax cax bu njëkk bi dañ ne woon góor la gor la du góor du jigéen du ab jaam loolu mooy ku góor la ba bari as góor la waaye nag du góor garabu du góor xam nga ne garab la mu ne du góor du góor maanaam garabu du góor du ko góor fin bi nee na woon ci commencement bi nee na woon góor la kon du jigéen commencement bi nee na woon góor la kon du ab jaam loolu mooy premier cax bi deuxième bi moo doon li nga xam ne si ne baaxul ci ak togg nga boole ko ak benn sant mu jox la garab goo xam ne dañuy lekk doom ba mooy dar kase dar xam nga ni baaxul ci togg kase ab sant la moo ko boolee mu joxal dar kase macha allah ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xanaa rek ñu andi leen seen caxu tay bi. caxu tay bi nag benn ñax la bu sax ci àll bi ñuy laaj ñax boobu nu mu tudd ak ñax la goo xam ne si pour tudd aw turam da ngay boole ñett soo ko mën a xam aw turam da ngay boole ni ñuy wooyee benn mala boo xam ne dañ koy yar ci kër yi ñu bari dañ koy yar ci kër yi ak loo xam ne si ñax yu bari danañ ko def ñax yi sax ci àll bi yu bari danañ ko def ak loo xam ne musiciens yu bari dañ koy yor soo boolee ñett yooyu mu jox la turu ñax googu may laaj ci àll bi maanaam li nga xam ne si soo ko bëggee tudd ñax gi da ngay jël benn baat boo xam ne moom la ñuy wooyee benn mala boo xam ne si ñu bari dañ koy yar seen kër ak loo xam ne si ñax yu bari dañ koy def ak loo xam ne musiciens yu bari dañ koy yor loolu boo ko boolee ñetti yooyu rek da lay jox ñax gi waaw googu ñax gan ñax la kan moo ko xam ñoo ngi leen di xaar ci commentaire yi ñuy ñaan nag képp koo xam ne abonné goo rek nga abonné ci canal bi ndax yeneen yi ñëw nga mën cee jot soo abonné ba pare it ñoo ngi lay ñaan nga partage vidéo yi ndax ñi ko jotul woon man koo jot kon ñoo ngi leen di jaajëfal ba samedi incha allah jërë ngeen jëf.